Sabbal Tombu Net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. waaw bokk yi teewlu mboor kon ñu fas yéene dellu si rek ci mboorum dameeli Kajoor yi. ba ñu defee noonu nag ñu ni ban bés la ñuy xaar ngir mën a def sunu pexe bi ñu ni nañ xaar bisub Tabaski ba. ñu daal di ànd ñoom ñëpp ci ni lii ñu xalaat nañ ko wéyal bu bisub Tabaski ba. bi ñu ñëwee daje ngir julli Tabaski bi ñu jullee ba noppi fekk na pexe moomee bañ ko fexee xëy na ci weeru koor yi la war ndax digganteem ak Tabaski gi toll na ci ñaari weer. waaye gisee yi ñu doon gisee di ko waxtaane yëpp dañ ko doon nëbb di ko yàllu ndax dañoo ni li ñu bëgg daal mooy Daaw Demba mii nañ ko wàccee ci nguur gi te bu bal tàkk bu deret tuuru. ñoom ñëpp nag ñu ni kocc kon yow dénk nañ la pexe mi ngir yow nga def noonu ñu fexe ba jële ko fi te bal du tàkk deret du tuuru. ñoom ñi nga xamante ni ñooy jàmbur yi di war a fal dameelu Kajoor bi ñoom ñëpp ñu ànd ci ni kocc wóolu nañ la ci doy nganu ci kon mbir mi bàyyi nañ ko ci say loxo. kocc ni leen bu nu ko wàccee daal man ki ma xalaat ni moom laa bëgg ñu def ko dameel mooy Maajoor Fatim Golañ mu yooyu bi nga xamante ni doomi ma xuree jëkkule te bi Daaw Demba faloo dàq ko génne ko moog yaayam ñu dem Saalum moom moomu daal moom laa bëgg ñu fal ko dameel. ñu daal di fexe dem Saalum ga nga xamante ni fa la Maajoor Fatim Golañ nekkoon ak yaayam ak bokkam yi Daaw Demba génne woon yëpp ñu fexe ba indi ko kocc ko lijjanti ba indi ko ñu dem làq ko ci dëkk bi ñuy wax Jëleeñ. nëbb ko foofee mook yaayam. bi nga xamante ni bii ñoom jaami buur yi daje nañu ngi gis ngir rob walla saraxal seen kilifa googu Daaw Demba rendi te mooy Cee Njaay mi jiite woon jaami buur yi. kocc fexe ba dugg ci seen biir ñoom jaami buur yooyu doon dëjël Cee Njaay. lan moo tax kocc dugg ci seen biir ci seen dëj boobee ca biir dëj ba la leen xamal ni leen kii leen jiite woon dey gis ngeen rey ki ko dammeel rey ak ni ngeen demeek dammeel baayam ak magam yi ko wuutu dal gi ñu amoon ci Kajoor ak li mu indi moom ci biir Kajoor moo tax nag ma bëgg
ci ak yàllu yéen ñii ngeen ñëw ànd ak nun ngir kii nga xamante ni bii moo rey cee njaay ñu jële ko ci ndammeel gi moom Daaw Demba. bi mu waxee loolu jaami buur yi ñu ni ko lii nga wax de ànd nañ ci ndax cee njaay mii de lii ko Daaw Demba def ñun ñëpp la naqari kon nag yow rekk la ñuy déglu kocc ni leen ñun ñëpp nañu daje ca bisu Tabaski ba fa ñuy jullee bi bisu Tabaski bi egsee nag Daaw Demba ay gone rekk ñoo koy wër ñëpp wane nañu seen mer mag ñi tere na leen buñ ko jigeeti gor yi toroxal na leen ña ko doon digal lu baax mu dàq leen ba bisu Tabaski boobu daal Daaw Demba ay gone kese ñoo ko wër te taxul woon ñu bari kon bisu Tabaski atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci la ñu fas yéene jëfe seen pexe yooyee ñu doon fexe te doon ko fexeel dammeel bii nga xamante ni bii moo saaf suuf ba mu tàng mu dicc Daaw Demba maanaam Daaw Demba moo saaf suuf ba mu tàng mu dicc waa Kajoor kon ci Tabaski junni ak dama juum léegi junni ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar maanaam 1647 mooy bisub Tabaski ba nag Kajoor gépp mere nañu dammeel ay gone rekk ko wër kon ci Tabaski 1647 mooy bis bi nga xamante ni bii nag moom la ñu jàpp ngir folli dammeel bi dàq ko kilifa yi nekkoon Kajoor yëpp daji ci barab bi nga xamante ni bii mooy péncu mbul fa nga xamante ni fa la ñu war a jullee Tabaski gi ñu ñëw ci wetu kër gi nga xamante ni mooy kër dammeel di tataan bi ñu egsee xaaruñu dammeel Daaw Demba ci julli gi ñoom dañoo daje rek daal di julli seen jullik Tabaski wax nañu ni sax julli ga jubluñu ci wonuk julli waaye dañ doon def bu ñu sëggee waxante ci seen biir li ñu bëgg a def dammeel bi maanaam am ndaje li ñuy wax ab réunion la daal Kocc Barma maa ko jiite bu ñu sëggee waxante ci seen biir ci biir ñu ni ndax dañ koy rey walla dañ koy dàq ndax ñëpp mer nañu ñu ni nañ ko dàq nañ ko folli génne ko Kajoor ñu gis ni pexe yi nga xamante ni Kocc def na ko ba Kajoor gépp mer amuñu lu ñuy tiit ci ñu war a jóg dal ci seen kaw walla ñu war a jóg xeexal Daaw Demba bu ñu ko
wàcce maanaam seen pexe bi ñuy fexe buñ ko defee kenn ci Kajoor du yëkkati baaraamam ngir xeexal Daaw Demba ndax Kajoor képp ko mere. kon ñu gis ni kat li ñu bëgg a def mën nañ ko def te coow du jib. bi ñu sëlmalee nag ñu daal di tànn ku ñu yebal ci Daaw Demba ñu di ko wax maar mbéwu laman palmeew la woon. bu ñu fàtte ni doomi di ci foo njóog yi ka ñu bëggoon a fal ngir defoon ko dammeel muy ma jësit te waa Kajoor yi fal Amari Ngoone Sobel moom demoon na palmeew daal di wut ndombak tànku boppam muy laman palmeew. kon sëtam bii ñu doon wax maar mbéw nga xam ni moo wuutu maamam ca laman palmeew ga ndombak tànk googu moom la ñu yebal ni ko léegi demal ci dammeel Daaw Demba boo demee nga ni ko waa Kajoor nee na soxlaatuñu la déglootuñu la dootoo leen digal lu ñu def dootoo leen tere lu ñu bàyyi dootoo seenub dammeel. ne ko it nag lii nu maslaa ak moom wax ko su ko defee ci njëkk ak teraanga génn baax na su fekkee defu ko nag nu fekk ko foofee mu nekk rey ko. ba maar mbéwu demee wax ko Daaw Demba xam ni Kajoor gii de caaxaantuñu amutu fi kenn la ko xamal ni ko nangu naa loolu yi ngeen wax dal di génn. bañ ko génnee muy dem Kajoor gépp gisuñu ci kenn ku ko nangoo topp moom Daaw Demba lu dul benn jébéer buñ doon wax Jógay Nduur. moom Jógay Nduur moomu moo ànd ak Daaw Demba moom dong ànd ak moom ñu jëm Waalo ca barak ba fa nekkoon di Farako Jooñ ci dëkk bu ñuy wax Njànjee di dëkk bu am solo bu nekk ca Waalo. kon foofee fa la Daaw Demba dem ba mu demee barak ba teeru ko dalal ko daal di koy may soxna suñ doon wax Mari ko Jeng. soxna soose mu ko may ñu seetal ko juróom-ñetti fan bis ba dellu si. ba céet ga jàllee nag ñoom waa Waalo ñu dajaloo daal di koy defaral kër gu rafet foofee ñuy wax mberaay. kon dëkk boobee fa la Daaw Demba dem ñu tabaxal ko fa kër defaral ko fa kër may ko jabar mu daal di fay toog. barak bi sax doon na xalaat ni day déclarer guerre maanaam day song yi Kajoor ndax Daaw Demba mi niñ ko dàqee ñaaw na mu doon xalaat ni Kajoor gi daal danaa leen songi ndax seen jëf yooju ñu dof kon dinaa leen song ngir delloo
Daaw Demba ndombaam googu ñu jëloon ci moom ba génne ko Kajoor waaye Daaw Demba moo ko ni bu ko jéem ndax Kajoor soxlaatuñ ma waa Kajoor ci boppam ñoo ma soxlaatut kon mënatuma faa doonaat Dammeel. Daaw Demba ni barak bi loolu jëru ko ndax waa Kajoor ñoom ñëpp ma woon ginnaaw ñoom ñëpp ma baax ba ci sama jabari bopp ñoom ñëpp wan nañu ma gannaaw daanaka mënatuñ ci man xool kon loolu moo tax barak la mu doon fexe mu ni kon na ko bàyyi. Daaw Demba nag ba mu génnee Kajoor benn yëngu-yëngu amu fa loolee ñu tàmbali woon nag nga xamante ni daa nuru woonu julli te du julli ab sëgg la woon bu ñu sëggee doon waxtaanee njëf ya ba Daaw Demba nungoo nag ginnaaw bu mu jógee Kajoor lañ doog ni kët noonu fay sunu julli googee ca la ñu defaat ñoom seenu Tabaski te ni ko lislaam digle ñu def seen ñu Tabaski gu am solo def ko nañ ko daan defee daal di jëli Maajoor Fatim Golañ mu doonoon bisub ajjuma ñu daal di fal Maajoor Fatim Golañ ngir mu doon dammeelu Kajoor bi nga xamante ni bii baayam bu ndaw bii doon Daaw Demba ba mu faloo moo taxoon mu gàddaay walla moo ko génnee Kajoor mook yaayam ak ay mbokkam ñu dem Saalum kon moom la ñu delloo siwaat fal ko dammeel gannaaw ba nga xamante ni bàyyam ma Xureeja Kuli doon na ko Biram Mànga wóotu ko kay def fukki at kii def fanweeri at muy ñeent fukki at yu ànd ak dal rakki bàyyam jii di Daaw Demba moom ba mu faloo daf ko daal di dàq génni ko li nga xamante ni bii mooy Kajoor kon mu mel ni ñaari magi Daaw Demba yi nañu noppale woon Kajoor lu ñu noppaloon Kajoor rek Daaw Demba sonnal na lu ni tollu waa Kajoor moom nag yàlla dogal na ak ndameelam juróom-ñaari at la waaye juróom-ñaari at la yoo xamante ni bii Kajoor dootuñu ko fàtte ndax ci atum junni ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk la ko doon ba ci junni ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar waaye juróom-ñaari atam yooyu weex na xat waa Kajoor ba dootuñu ko fàtte kon mboorum Kajoor ak i mbetteelam mel na ni mboor mu ñëw rek génn lu bees loo xamante ni bii da nga naan lii nu mën a amee ndax Daaw Demba coono yii mu teg Kajoor ku fa takk soxna nga moo njëkk a tëdd ak soxna sa kenn du xorom saw ñam mel na ni sonnaloon na leen lool waaye ànd nañu ak Kocc Barma def ay pexe ba jële ko fa te bal takkut jaasi génnut Barma deret itam tuuruwut kon
ki nga xamante ni mooy Maajoor Fatim Gollañ moom la ñu tànn def ko dameel ci atum 1900 ak ñeent fukk ak juróom-ñaar mu wuutu bàyyam bu kiimaani boobu. kon fii la ñu ko yemale nga mboor wi di ñëw nu ñëw nag tàmbalee ci ndammeelu Maajoor Fatim Gollañ. ñoo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bindoo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot.